أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki julli di ñu ngi leen di ziyaare bu baax di wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain kàddu yi nag du gudd lool ndax kàddu naqar la ak kàddu mettit yi ñu dégg léegi nii biñ ko déggee ak léegi sax matagut juróomi minute ci benn waay bu ñuy wax Moustapha diakhaté di ab politicien bu ñu xam bu siiw dafa jéggi dayoo nag ndax kàddu yi da koo jëmale ci ki nga xam te ni mooy nuurul bashariya mooy leeru mbindeef yépp di sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li olof yi wax nag ni waxkat dana wax ba làmb ginnaawam ni lii du sama bos xam naa moo ko dal ndax yonente bi de alayhi salaatu wasalaam yaakaar naa kuy wax lu ñaaw di ko jëmale ci moom kooku nag moom jot na sëkk ñu arrêté ko ginnaaw nag bu ñu waxee lu ñaaw suñuy waajur ñu jóg bu ñu waxee lu ñaaw suñuy sëriñ ñu jóg kon nag suñu sëriñ bu ñu waxee ci moom lu ñaaw ñu war a jóg nag yonente bi nag dafa waxoon ne ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ci loxoom bu ko mënut mu dindi ko ci làmmiñam bu ko mënut mu dindi ko ci xolam ku ko dindiwut ci sa xol nag nee na pas-pas moom daanaka amatoo ko bu néew doole nga am li mu wax nag xam naa ni sax jaaraat ci dana métti ndax dégg ngeen ko yéen ñëpp waaye daal waajur yonente bi yim saaga wax ni samay waajur ñoo gën waajur yonente bi alayhi salaam wax ni man faalewu ma waajur yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax la bu ñaaw bu jéggi dayoo boo xam tey bu fekkoon ci république islamique lañ nekk dañuy def li ñuy def ihdaar dam dañ koy def dañuy jaay deretam daal ne kii ko dajee moom na ko rey su boobaa loolu la ñuy wax ndax am na ku musa wax yonente bi alayhi salaam lu jigee loola waaye yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ni nañ ku ko gis na ko rey ku ko gis na ko rey la waxoon ba mu ñëw ba jéggulu waaye daal na xam ni ñun ci lislaam dañoo mokkal maami yonente bi alayhi salaatu wasalaam maamam yépp ba ci adnaan dañ koo mokkal moo tax waykatu murtaniye bu baax ba di wax naan wa nasabul muxtaari mahfudun ila adnaana bil ijmaai inda al fudala ma in shahin aqin kamin ka xafa min ka xamin amnin maanin ila huna zukin dafa wax tari maami yonente bi yépp mu tari ko ba ca adnaan moo tax Sëriñ Tuubaa sa daa wax naan maaram mooy suñu adnaan nga xam di roy ci sunna soosu kon maami yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente daan wax naan walidtu min nikaahin laa min sifaax ci ab sëy bu dagan laa juddu waaye judduuma ci njaaloo mukk judduuma ci njaaloo moo tax kàddoom yi mu wax nag jëmale ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax la yàlla métti na lool ci xol métti na lool bi ñu ko déggee suñu ronkoñ daanaka tuur ndax xol bu jeex bi ñuy jóg di wax sax daanaka tëyatuñ ko waaye li ma ci bëgg a leeral tuuti rek mooy masiiru waaliday nabi alayhi salaatu wasalaam maanaam waajuri yonente bi alayhi salaam anañu fu ñu nekk ndax ay jurit lañu woon wala déet wala ndax ñi ngi aljana wala ñi ngi sawara fu ñu nekk moom nag xam naa ni dafa dégg yenn wax yenn ustaas yi rek ci loolu ndax am na ku ñuy wax Omar Sall di ab ustaas bu ñu xam ci Sénégal moo njëkk a taxaw wax lu mel noonu wax ni waajuri yonente bi alayhi salaam ña nga sawara noonu la ko Omar Sall waxee ba tontu woon nañ ko ci xëy na moom mi ci fikra boobu ci la ko jëlee xëy na waaye dafa xam-xam da nga koy jëlee fa nga xam te ni fa la amee li subuha bi li indi jafe-jafe bi mooy dafa am ku mos a ñëw ci yonente bi sax ni ko ana sama baay yonente bi ni ko sa baay ma nga sawara mu dem wan ko ginnaaw bay dem yonente bi wooluwaat ko am ñëw mu ni ko sa baay ak sama baay yépp na nga sawara ñu bari sukkandiku ci loolu bëgg a wax ni waajur yonente bi sax ma nga sawara te wallaahi demewul noonu waajur yonente bi sax nekkuñ sawara loolu nuñ koy firee xadis boobu ñu bari ci borom xam-xam dañuy wax ni baay dana firi maam comme li yéen sax wax ne ana nabiyu la kadib ana ibnu abdul muttalib man maay doomi abdul muttalib te abdul muttalib maamam la abu taalib baayam bu ndaw la ñu am nañu ni moom la ci jublu am nañu ni abdul muttalib la ci jublu ndax ñoom ñaar kenn faatuwu ci islam ci shirk lañ faatu ci li gën a wér waaye jëmmi bàyyi yonente bi alayhi salaam nan lay nekk ab yéefar nan lay nekk sawara te moom sax fekkewut lislaam yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni a'uuzu billahi min ashaytaan rajim wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan duma benn xeet duma kenn te yónniwuma ci moom ab yonente ba mu ñàkk a topp yonente ba dog koo duma waajur yonente bi ban yonente lañ yónni ci ñoom question baa ngi noonu waajur yonente bi ban yonente lañ yónni ci ñoom moo tax borom xam-xam yi ku mel Cheikh Dudo
day wax ne ñoom ci fitra ci ahlul fatra lañ bokk ci ahlul fatra lañ bokk mooy ñi nga xam te nii seen jamono yonente ñëwagul woon ndax ñoom ñoo jur yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñoo jur yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon yonente ñëwagul woon seen jamono kon ginnaaw yonente jamono ñëwagul woon seen yonente kon ban yonente ñu yónni ci ñoom kon yàlla jurul woon yónni ci ñoom yonente te yàlla nee na ku ma yónniwu ci yow yonente duma foofu la borom xam-xam yi wax mu ni Cheikh Dudo wax ni ixtimaal maanaam loo xam dañ koy yaakaar rek munta dëppoo munta wuute ak loo xam te ni moom dafa leer ndax li leer mooy yàlla wax ni ab yonente duñ ko yónni mukk duma mukk kenn te yónni mu ci am yonente loolu moom mooy li leer ñu xam ko te leer na tamit ni waajur yonente bi sallam kenn yónni wut ci ñoom ab yonente ndax ñoom bañ fiy nekk fekkoon na ak yonente raafoon ci kaw suuf ba ñoom ñu feeñalaat juraat yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam mu feeñ ci ñoom kon loolu fa la borom xam sukkandikoo ni kon ijmaa gi maam ak nass bi dafa leeral ni kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay waajuram kenn du wax ni ay yéefar lañ ay waajuram kenn du wax ni ña nga sawar kon Moustapha Diakhaté lii mu wax te xam naa ci Omar Sall dafay dégg xëy na maanaam baat la boo xam war na koo tuub mbooleem xalifa généraux yi war nañoo wax ak moom mu dellu ginnaaw ci li mu wax tuub ci bu tuubut tamit ci loolu ci saaga gi mu saaga yonente bi alayhi salaatu wasalaam na xam ni lislaam a ngi koy xaar foo xam te nii xëy na buñ fa àggee dana metti ci moom lool am na koo xam ni day danaa wax ci gaa yu baax yi lu bon waaye ba muy faatu Abu Hurayra rek la daan wax lu bon ku ñuy wax Abu Rayya da daan saaga Abu Hurayra di wax naan amut waaye ba muy faatu da doon wax naan Abu Hurayra Abu Hurayra loolu la doon wax ba sukkuraat ba faatu kon Moustapha Diakhaté mii de kàddu yi mu wax maa ngi waat ci yàlla mi ñu bind ni bu fekkee tuubu ko delluwaat ci ginnaaw xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangu bindeef yi moo gën ñëpp na xam ni bu nee bay sukkuraat dana xam ni yàlla rek mooy yàlla yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko yónni mubashiran wa naziran muy bégal nit ñi ci lu baax di leen xopp ci ñu moytu lu bon kon nag Moustapha dellul ginnaaw ci kàddu yi nga wax politique jërul saaga yonente bi alayhi salaam défendre politique jërul saaga yonente bi alayhi salaam mere nit jërul saaga yonente bi alayhi salaam Adji Sarr jërul saaga yonente bi alayhi salaam Sonko jërul saaga yonente bi alayhi salaam amul kenn ku jar saaga yonente bi alayhi salaam président Macky Sall jërul saaga yonente bi alayhi salaam yonente bi mooy jiitu ñëpp mooy lépp te mooy gën ji bindeef Serigne Touba mi nga xam te ni mooy suñu yaakaar fii ak fañ jëm moom day jox na yonente bi ab cëram wax na mooy kan nee na mbindeef la de waaye yëmut ak mbindeef yi nee na jaamu yàlla la waaye yëmut ak jaamu yàlla yi ndax yàlla moo ko tànn tudde ko Moustapha tudde ko al Muxtaar tudde ko ki gën ñëpp muy Sayyidul Bashar yàlla ci boppam sax da ko respecté ba bu koy woo du ko woowee Muhammad yàlla buy woo yonente bi nabi la koy woowee wala rasul saa yi ko woowee Muhammad rek dana ci teg nabi wala rasul wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rasul Muhammadun rasulullahi saa yi ko waxul rasulullahi rek wala nabiyullahi rek xamal ni su tuddee turam directement du ko sàllalu kon yow yaa ngi sàllalu ku yàlla du sàllalu yaa ngi saaga ku yàlla du saaga yaa ngi mere waajur koo xam te ne bañ feeñalee leer gu mag gi yàlla dafa bëgg ci leer googa leer gi ñu feeñal ñoom ñaar bi ñu ko feeñalee mbindeef yépp al bashariya dañoo bëgg képp ku bon ku mel ni yow dafa jaaxle woon suux ba sawara sax sañ doon jaamu dafa jaaxle suux xëy na nag dangaa xamul kan mooy yoon waaye sax moo tax nga wax lii nga wax waaye li ñu lay interpellé nga